asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxirlu war a suñu farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk ko gis ko ci tegtal indi leen koo xam ne que dafa mas a jaar tegtal benn yoon yëngal ko xar ñaar askan di ko laaj soxla ko ñu indiwaat ko mu yëngalati waneti ay preuve am ba nga xam ne que benn émission am ñaari émission am mel na ne ku fi def ay at kooko di kan ki mii ne Touba ba mu dëgër Touba Madiana nga xam ne que mbaar ya xale yu ndaw yi sax booy laaj ca këram nga dégg ñu naan kooku mooy kan Serigne Modou Kara Lo kon ku dugg Madiana di seetu Serigne ci biir Touba Serigne ñaankat ak fajkat moom lay seet muy Serigne Modou Kara Lo mu ñëwaat Kër Massar ci Dakar maanaam wetu Osan bi mu miinewaat ko téye ko ba mu dëgër ba ku dugg li wër Kër Massar yépp di seetu Serigne moom lay seet kooko di kan Serigne Modou Kara Lo di turandoo sëñ Modou Kara Mbacke ñu bokk tur moom mu sant Lo kee sant Mbacke mais ñoo seen turandoo yi bokk fu ñu jëm daal ndax sotti ceeg def ci yépp benn la sëñ Modou Kara Lo nag adduna bi gërëmagul nañ ko man nag damaa naqaree convaincre bu feeg ñu ngi lay gërëm mooy kontaan mais bu ma gisoon ñeent nit ñuy ñaxtu rek ma commencé xel ñaar te loolu yàlla def na ne ba léegi amul kon yàlla na ko yàlla gën a kàttanal ak bépp sëriñ buy def résultat nga gën a mën a def preuve bu baax a baax sëñ Modou Kara Lo askan wi namoon na la te duñ del ci yow ma mënuñoo toog naan sëñ Modou Kara kañ lay ñëwaat ndax sa émission da nga ciy joxe xam-xam di ci joxe loo xam ñoom ñoo koy defal seen bopp sans ñu yor xaalis kon seetaan la yow du pertement àdduna wër nga këpp ci Tektal TV sa télé ak émission Tektal sa émission luy nuyu àdduna wër nga këpp bi lay seetaan aouzu billahi min asheytaan rajim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki àddina ñu ngi nuyu ñëpp rawatina ñuy bàyyi xel Tektal TV di leen ñaanal jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom may fanu gudd lool u ànd ko wér noonu la leen ko ñaanale mboolem suñu kilifa yi nekk ci réew mi di Sénégal ak tarixa bu ñu mën a nekk yàlla na yàlla sàmm leen yàlla na yàlla aar leen ndax sagub réew mi lañ di la nuyu sëñ Cheikh te di la fay ab nuyoo sëñ Modou Kara Lo bëgg na nga wax ñu ne dooley Tektal TV bi nga ko nattee foo ko yóbbu daal defe naa indicatif boo xamul fu ne ci àddina bi dinañ la fa woowee de waaw nag Tektal TV yi loolu moom yëm na ma ndax léeg-léeg nit wax ma réew moo xam ne dama doon jàpp ne doomu Sénégal àggul foofa te wax dëgg yàlla ña nga fa te loolu lépp Tektal TV la kon Tektal TV moom dooleem macha allah waaye nañ ko gën a ñaanal yàlla gën koo barkeel gën koo dëgëral ndax njariñ la te dafiy sax nag bu soobee yàlla ndax alxuraan a ko wax ma yanfa'u yàlla nee na képp koo xam da ngay jëriñ nit ñi fayan ko su fil ardi kuy jëriñ nit ñi da ngay sax ci kaw suuf te mi ngi jëriñ nit ñi ndax bari na koo xam ne la ko faj am na ku ko mën a faj te xamul kooka amul ku ko xam yàlla dogal mu toog fa mu toog rek taalub téléem jàpp gis Tektal TV di daw nga jox ko adresse yu leer nañ ak numéro téléphone mu jaar ci am kooko xam nga ne jëriñu na te loolu yonent bee ko wax ci hadis nee na képp ku dox ci faj aajoy sa mbokkum julit yàlla dana faj sa aajo te nee na ku wuññi njàqarey ab julit bu ëllëgee yowmal qiyaam fa njàqare ya yàlla dana wuññi sa njàqare kon Tektal TV daal yàlla na ko yàlla barkeel amiin amiin macha allah barkeel ñaanal ñu am doole ba mën a mel na ay France 24 romb leen am doole bu kawe ay direct ak yëpp fu ne ci àdduna bi yomb ñu bu baax a baax parce que diaspora bi moom ñu ngi leen di gërëm gis nañ yéene yi maanaam ñi nga xam ne que ñi ngi dugal Tektal TV ci groupe WhatsApp yi di ko partagé fu ne di doon koy correspondant yi Amadou Diawara doon correspondant Paris Mami d'enfant kon yooyu naa ñëw ci fin bi sax ni ngeen di toog dundale Tektal TV daal am kontaan nañ ci bu baax a baax sëñ Modou Kara Lo léegi fi nga nekkati ci Touba boo ko doon tegtale te nan lay defee foofu Madiana la bu ñëwee Madiana 3 maanaam mooy Madiana marché mbaar yi foofu moom bokk na ci quartier yi gën a siiw ci Touba Madiana laak ñëpp xam nañ ko mooy quartier Serigne Souhaïbou alxuraan tudd na ko sax ila Madiana aqaam Souhaïba boo ñëwee ba Madiana ci marché bi mbaar yi foofu taxaw boo wootee dañ leen di boo xamul marché bi boo taxawee ci arrêt bi rek boo wootee dañ la jël ndax kër gi ak marché bi soriante wuñ daanaka ñeenti kër moo fi dox wala ñett incha allah boo accès foofu boo wootee ci numéro orange bi rek wala numéro Tigo bi incha allah danañ wax xale bu la indi ba nga agsi bu soobee suñu borom macha allah bi nga ñëwee ci Kër Massar nag ba mu ne ko ba mu dëgër ku fa ñëw bëgg a neex xel ñëwal boppam nu muy def waaw bu dee kooku bu fekkee dafa jógee ko station bi dafay romb Auchan bi am na benn arrêt bu ci topp ñu koy wax arrêt Ali Ndiaye foofu lay mbedd boobu lay dugg rek à gauche su duggee mbedd bi dana am benn bâtiment bu ko baari mais du fa àgg dana am benn boutique boo xam ne ci droite boutique bi rek moo fi nekk ci mbedd bi foofu lay jàdd bu jàddee rek
3e kër foofu mooy kër gi li ci ëpp bu fekkee maa ngi fi danañ gis oto bi taxaw ci bunt bi incha allah. macha allah. bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci saal bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw Serigne Modou Kara Lo askan wi ko namoon bëggoon ko dundal ci moom ndax njëriñ yi nekk ci émission bi bindal 77 750 22 60 77 750 22 60 77 750 22 60 moom boo déggee daaj ak boo déggul daaj yépp amul chiffre bu compliqué da nga koy mën a jàpp beneen bi 76 396 pour ku déggul daaj mën na ko sonal mooy 3 ak 9 ak 6 396 53 81 81 8 ak 1 pour ku déggul daaj 76 396 53 81 sëñ Modou Kara Lo am na ñooñu émission bi nii muy jeexee la muy continuer laajaat ma numéro bi am na ñoo xam ne tamit saa yi war nañ seetaat seen xel yi de li may wax lu ko gën a leer amul bindalal maire bi paa bi nga bindal ko ku dugg ci mbedd bu dugg ci biir ku dox ci mbedd bi numéro sëñ Modou Kara Lo mooy daw 750 22 60 76 396 53 81 Serigne Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar boo ñëwee ba ci wetu Osan bi woote ñu jël si la bu dee Touba la Ndama kii Madiana wetu mbaar yi nga woote ñu jël si la nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp sëñ Modou Kara Lo bi mu bëgg a ñëw nag mooy wàllum sutura maanaam ku am coow lu rëy topp ko mu soxla nit ñi fay ko fay ba nit ñi duñ ci waxati tal laneen fay coow maanaam parce que dëkk bi nekk léegi une deux ñu xaawi sa sutura une deux ñu ne dana diw dafa violé une deux diw dafa këpp kees une deux diw dafa maanaam parce que léegi xawma Adamo Boss de Négri xawma ay nit yi nga xam ne que dañuy jëf tout pour xool muy jigéen ak góor ci jamono bi nekkee ci jàmm soit mën na doon sax ay jëkkër ak jabar ñu def seen yëfu wayadi du ma ko tuddee yëfu wayadi laa ko mën a tuppi daal mais entre ñoom la daal dee leen sóoraale kuy defati yëfu wayadi bu ngeen amee confiance yéen ñaar bis bu problème amee am na ñooñu bu jotee yow lu nu la xamaloon wax la ko lu nu la defaloon wax la ko nit yooyu ci nit ñi lan bokk am na ñooñu tamit duñ xaawi sutura mais sa téléphone ay réer nga yóbbu ko ca réparateur ba gis ca loo xam ne que jël ko transféré ko faneen tas muy continuer kii téléphone bu wadd mi ngi ci ñu sàcc ko mi ngi ci kon booy def yenn xam mi bàyyi xel mais man bi may bëgg a wax mooy ki loru ba pare te soxlaa mucc ku suturaam xaaweeku ay coow topp ko wala ministre bu coow topp signé loo xam ne que ëpp na wala président bu coow ku bëgg daal fay coow loolu loo ci man ba nit ñi duñ ci waxati waaw jërëjëf Serigne Cheikh fay coow mën nañ ko lool macha allah ñu ngi koy jaare ci alquran kullama awxadu naaran lil harbi atfaaha allah yàlla nee na bari na coow loo xam ne danañ ko taal ñu mën koo fay ci lu gaaw su ko defee nag bu dee ñun niñ koy fayee am nañ ci ay yoon yu bari waaye yoon bi ci gën a gaaw ñu di ko def te kiñ koy fayal du am benn jafe-jafe am na ay néeg yu ñu xamoon néegi ñax yoo xam ne yu am pij yi noonu ñaxam moomu noonu ñun ci lañ koy liggéey wala kook alquran dañ koy liggéeyal nit léegi coow li fay léegi léeg-léeg sax nit coow ak borom këram ba mu tàng borom këram ne ko doo dugg ci kër gi mu génn dem bu ñëwee fii ñu defa ko xam bu ko defee su àggee mu fay waaw ci lu wér loolu wax dëgg yàlla defal naa ko ñu bari ñoo xam ne résultat yu leer naññi la parce que sëriñ su côté boobu li tax ma bëgg lii da ngay seen tamit koo xam ne que sëyam dafa nekk ci yolom wala ay problème am doon lu jàmp ñu bëgg koo jox lu muy sangoo 40 jours ak waaw loolu day metti waaw fay coow moom léegi la war a doon waaw foofu moom léegi la ndax léegi la ko nit ki soxla waaw te coow am na foofu bu muy xasee àgg yawa du man àggu fa te li nga wax lu am solo dafa lu ñu war a bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax nee na ngeen wattandiku seen mbokk julit dafa njëkk ñaan yàlla ne ko maa ngi lay muslu nga may ma xarit boo xam ne bu ma defee lu baax mu nëbbu su ma juumee mu won ko ñëpp jamono boobu lañ toll ku def lu baax beneen bi moo war a gën a baax sax waaw def lu baax ñu wax ko lu bon ñu nëbbu waaw léegi nag yow kooku yonent bi da ciy muslu te dafa bari ay gis koo xam ne moom fu suñ seex defee lu baax mu ne ceel fu ñu koy waxee sax ma ngay jéem a xalaat lu ko sikkal ba ñooñu génn ci waaye bu juumoon benn si rek moo koy njëkk a wax te loolu dafa bari loolu nag feebar la nattu la bu dal nit ki te nattu bu mën a dal nit ki rek alquran dafa ko ne maa farat naa fii kitaab min shay'in téere la ba fàttewuñ ci dara waaye nag lañ bañ mooy nga mel ni muru kaa toog naan fàttewuñ ci dara te xamoo code ya waaw téléphone moom lu nekk nga ci waaye buñ ko codee tamit yow la ca nekk du la jëriñ kon da ngay xam code ba mën caa àgg xam fa mu nekk nga génn ko jëriñu ci jëriñ ci kan cay jëriñ côté boobu tamit di wax ne famille bu ne ak bërëbu liggéeykaay bu ne ak koñ bu ne xam mi ngeen seeni correspondant France 24 correspondant yoo xam ne lu ñu xam mu siiw ak nettali ak wax ak jaxasi yoonu seen mbir fexe leen di leen nëbb seeni mbir
wala ngeen def ko sama système yi rek man bu ma jàppee ne waxkat nga damay jékki-jékki jël loo xam ne bu ko àdduna bi yëpp xamee du ma wàññi dara ma wax la ko ne ko entre nous entre jàpp lii moom saa entre nous mën a yow bàyyi la nga tas ba pare test xammee naa yaay kan nag nga boo nuy boo koy def rek di leen xàmmee waxkat yi bu ngeen leen xàmmee nag di leen njuy ñuy wax loo xam ne bu ndee ba xam ne seen crédibilité dañ kii na kenn déglootu leen boobaa ñoom ñoo koy yëg mais correspondant France 24 yi daal xàmmee leen ci famille yi xàmmee leen ci bërëmu liggéeykat yi xam ci bërëmu liggéeykaay ak dëkkuwaay yi ngeen xool lu leen di wax bu ngeen soxlaa nag lu siiw nag ngeen jox leen ko lantinoor la boobaa ak ka ñoo gaaw ci siiwal la ko léegi moo tax man damay faral di wax ne fenkat yi nga xam ne que dañuy fen pour yëkkati seen code man ñooñu dañ maa neex ñooy jënd yére naan yére bi maa ngi ko jënd $100 wala maa ngi ko jënde 1000 euros wala dàll bi lii laa ko di wax loo xam ne que du dëgg mais pour yëkkati seen code la bu ni nax seen bopp la ni nax mais tasuñum réew man fenkat bu mënul ñàkk fenkat yooyu ñoo ma taneel mais ngi fen ba kilifa fu ñu ko tegoon wàññeeku wala di fen ngir tas kër wala di fen ngir tas réew ñii ñoo jot nag yàlla musaluñ ci ñoom waaw ñooñu moom mais di leen wax tamit benn fen baaxul même yëkkat sa code di wax lu dul baaxul sax boo ko naree def taril ay xul wala ahad wala ay astaghfirullah rek nga def ko moo gën ngay fen pour yëkkat sa code ndax yére yi tamit gars yi États-Unis la jógee te fekk Gambie la jógee wala xama am nañ wax yooyu xam tamit da ngay foowe sa xel ak foowe xelu nit ñi ñu moytu ko daal mais daal yow même ku suturaam xaawee ko doon mën nga fay coow bi ci lu wér a wér am na boo xam ne nag ñu bari nañ koy wattandiku ndax suñu Cheikh gis nga fay coow loo xam ne léeg-léeg mu nekk coow famille waaye coow la ku ko sulli rek feebar wala mu génn àddina dafay am jàmbur ak yooyu waaw loolu dafa am gars yi dañ koy liggéey waaye ñu koy liggéey nañ ko wattandiku xam-xam bu wér la bu jege te li ci ëpp ñu ngi koy liggéey ci ñaari mala bay ginaar ci lañ koy boole di ko def fay wax la du wér te gaaw am na fay wax yoo xam ne waxu naa ko ca émission bu njëkk ba ci yoo xam ne da nga gis nit coowam ak fa mu toll fa darajaam toll waaw dafa am koo xam ne darajaam fi mu toll foofu la fay waxam di àgg am koo xam ne mën nga koo fayal léegi te du sonn moom du sonn mën naa bañ a financer dara léegi nga fay ko waaye bu mu ci mën a doon ay yoon a ngi fi yoo xam dañ ko koy fay parce que réew mi liñ fii fay coow bari na de suñu jeex bari na coow luñ coow ba ñëpp ne bii du fi jóge boo ëllëgee day mel ne boobu mosu faa jaar waaw kon nag ñi nga xam ne coow a ngi dal seen kaw ñu cey jàpp tamit nañ ci jàpp rek te xam ne yàllaa ngi def sutura tamit waaw mais li ci garaaw mooy li tax yàq doomu aadama nit war koo moytu même dafa am loo xam mënul leere fii ci àddina wallaay te li nga wax sànq fa yowam du man àggu fa parce que am na ñoo xam ne que mën nañu yëg xibaar bu njëkk bi ñu revue de presse ko ñu yëg ne wax nañ lii diggante bi dee nañ jóge fi ñii feebar nañ talatuñ ko ñii déggatuñ beneen information ba léegi ñoom laanu deewaale mooy tuuma bu tege sa kaw te tegee ko leerul moo tax teg tuuma ci doomu aadama nit war ko moytu te nit nag noo bëgg rek nga mel ko ci jaamu yàlla yi del jëlale di naxasaale di xam di kii ay xeetu chantage yi fi am nag ay yu mel noonu ñi ko def kilifa yi yu mel noonu gis nga tey par exemple lu waay man di def rek jàpp ne dina la jig bu feeñ ci yow feeñ ci sa njaboot wala sa waajur ci boppam wala yu mel noonu parce que àdduna bi nag li ëpp solo mooy du man dong bokk ma caa ko gën bu ñëpp doon jubati fexeel bañ ci bokk bu ñëpp doon def lu bon fexeel bañ ci bokk mais sutura yàlla nag ku toog ba ne soxla woo ko da ngay wax lu la neex waaw kenn ku ne am nga looy nëbb loo bëggul kenn xam ko kon na ni suturaalante di jàppalante tey bàyyi xel ne ëllëg du añ du reer waaye lu mat a sedd la te yaa fi waxoon yaa fi defoon ñu lay taaj ak fàttaliku wala nit jóge àddina ñu koy wax ju rafet te fekk bi muy dund nit ñi d'accorduñ ci ni mu doon dundee loolu tamit nañ ko nit ñi moytu wane lu rafet mais daal kon ku bëgg sutura moom noo koy defal koo xam ne que dalagu ko nag mu bëgg mucc ci sutura à vie mën nga ko waaw xam nga dafa am loo xam ne léeg-léeg natt lay doon buy dal nit ci misaal ma jox la ci kenn ku ñu wax suñu yaa Aïssa radiyallahu anha xam nga coow buy topp yi xew ci Sénégal ci jigéen dal na ko xoolal kooku ni mu selle nga xam ne ci juróom-ñeenti at lañ ko may yonent alayhi salaatu salaam sell lool baax lool nga xam yonent dafa wax naa xusoo nisfa diinakum min haasi umayra jële leen seen genn wàllu diine ci moom muy def ay fatwa ñu dem ba ne kii dafay mooy ak benn góor bu ñu wax Safwaan te ña ko def mooy ay comme li xew léegi rek rambaay kii waxale kii wàlle te digguñu ko dara waaye yonent saa sax moo ñu jàngale man nit laa loolu ne yàllaa ma wax yu rek loolu jaxase ko xamu ko mu ne man daal jaxasoo naa xaw ma lan la demal seen kër nga toog rek ay sa toog ba yàlla wàcc fukki aay ak benn suurtu nuur seetal ko ne ko du moom keroog bàyyam Aboubacar dana ko jógal nga sant ko mu ne ko kenn doo nga yee sant tey muy yàlla bu toon yàlla du ma set
suñ Cheikh foofu lu ñu ci dégg mooy àddina bari na kuñ fi tuumaal te du set ñëpp wane nañ lu nur ne mooma te fekk du moom waaw mu ne yàlla rek laay sant parce que bu yàlla wàccu woon aay salama tey du ma set kon yàlla laay sant kon bari na ku tuuma dal fii na muñ rek xaar yomal xiyaam ne du set ndax taq na ba pare ñu wattandiko loolu ndax li nga wax lu am solo gis nga yomal xiyaam Seydina Jibril lay taxaw Mikail Asrafil bu ñëwee julli la ñuy laaj suñ paree ñu laaj ñoroon def moo tax bari na koo xam ne la koy daanee foofu siraat mooy tuuma bu mu tegoon ci mbokkum doomu aadama kon loolu nañ ko wattandiko baax képp koo xam ne nag dalagu la te du ab natt ceew mën nañ la ko xam loo xam nattu la de ndax luy dalu wàll yu di dal ab yonantu xam nga dal na Muusa dal na yonantu alayhi salaam naroon na koo dal waaye yàlla du nangu benn gàkk dem ci moom waaye dal na soxnaam am na guddi goo xam dafa taxaw di waxtaan ak benn soxnaam benn waaye romb ko mu ne kaay leen damaa bañ bu ngeen xëyee yàqu ndax su ngeen xëyee fii ngeen naan yonent bi kat bii gis nañ ko mu taxaw jigéen waaye kii sama soxna la kon gis nga waaw dafa am loo xam ne léeg-léeg di leen xañi bàkkaar tamit baax na taxawal kii ne kii sama cousine la kii sama nii la leeral parce que seen gis-gis yi moo ñaaw njort moo tax mat na moytu daal bu dul ab nattu bu nar a dal sa kaw mën nañ la koo ñaanal yàlla waaye loo xam natt la natt bu jógee ci yàlla nag wax dëgg yàlla ñun mënuñu ci dara kenn mënu ci dara waaw di leen wax tamit leen tamit xawma ñi dëkk Dakar ak ñi dëkkul Dakar am na loo xam ne tamit war nañ ko moytu dafa am parfois ñaari tuuma bu am ku jóge àll ba ñu ne diw de soxnaam kaw-kaw la àll ba la jóge xase ko du neex kenn kaw-kaw ñun ñëpp ay kaw-kaw la ñu dëkk Matar Diop lañ jóge région de Louga département Kébémer arrondissement Sagata beneen bi ñi dëkk ci kaw gi tamit bëgg na jigéenu Dakar baaxuñu ci gàttal exemple laa joxe nag léegi li gën a garaaw kon ñaari 1-1 la foofu mais bi ci gën a garaaw mooy nit jóge na ca àll ba gën a sori wala mbon mu aay ci ba dem final nit nekk na ci Dakar fi gën a kii ci Dakar rëbb Dakar wala mu baax mu àgg ci ba dem final kon du ci dëkkuwaay du ci environnement ci nit ki la ak sa fan la yare ak na nga nangoo yaru ñu bàyyi xel lenn Dakar nag léeg-léeg li ci gën a garaaw da ngay dégg ñu naan diw fii la dëkk ñu naan non pourtant Dakar am na lu baax loolu nag jigéen Dakar dañ ko teggi tuuma boobu waaw lii mbekk da ngay dégg sax ñu naan ay agresseur am na fee nga moytu mais am na lu baax déedéet am na lu baax mooy lu bon fa ëpp la doon moytu parce que tamit ku fi dul ku bëgg jabar bu matériel daal matérialiste ak àdduna ak yooyu mën nga am lu ne ku bëgg soxna nag mën nga ko am te tamit nu nit di toll rek léegi nit ñi nañ bàyyi bëgg-bëgg yu ëpp yi jiital àddina ba du xool lu baax ak seen bëgg-bëgg ndax nit kuy jur sa njaboot ak yooyu dafa am noo koy doxee ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax jigéen tamit ngeen yeewu yéen góor ñi bu ni foo am na fu ñu jëm bu ni takk am na fu ñu jëm il faut que daal yeewu tegtal damaa bëgg koy seetaan da ngay yeewu ba pare di ànd ak ku yeew muus toog di jariñ sëñ Modou Kara Lo barke Rasulullah kon dafa am contribution yu ñu joxaale nit ñi pour ñaax leen bu baax a baax pour ñu am jàmm ak salaam sëñ Modou Kara Lo léegi kuy sëy nag njaboot tëkku muy góor ak jigéen bëgg doom ñi bëgg doom yu jigéen ñi bëgg doom yu góor ñi bëgg ay seex waaw sëñ Cheikh gis nga sëy ci wàllu njaboot dafa am koo xam ne yàlla dogal ne du am njaboot am na koo xam ne yàlla moo dogal ne dana am njaboot kay waaye dañuy soriante am na koo xam ne yàlla dogal dana am njaboot waaye góor gi mu séel wurta nekk bàyyi ay doomam loolu dafay am koo xam ne nag raba ko téye am koo xam ne dañ ko koo def loolu day am koo xam ne ay feebar a nekk ci biiram ay feebar waaw loolu dañ ko am loo xam ne ci góor gi la góor gi rek moo am feebar gis nga danañ ko xëy na ñu jaal ci muy garabu kàttan bi ñuy faral a joxe góor gi nga xam ne dafa feebar ci wàllu ndoxam nga xam ne feebar dem na hôpital bañ gis ne feebar na ba ndoxam bi maanaam yàlla mun du ci jaarale sabab bi du ko ci jaarale bu ko jëlee da koy am ci lu gaaw moo tax daanaka bu may fajal nit wàllu woowu dama koy joxaale garab bi boroom këram di ko jëfandikoo kon kooku dañ waaw dañ fa ñëw waaw su ko defee nag kooku su fekkente ne nekkul ku feebar am na feebar yoo xam ne ñun duñ ko faj am ñoo xam ne seen biir moo am feebar su waa duñ ko waaye bu fekkee raba ko jàpp wala dañ ko liggéeyoon wala dañoo gis ne moom mii kat ak am doom dafa sore wala dafa taxaw nag ak bañ a am doom taxaw mooy daan am doom ba mu yàgg nga mi tax rek tëw waaw mu gëj am doom loolu day am nga xam ne sa doom yi dañuy magante ay 6 ans 7 ans loolu mooy taxaw waaw te loolu en général jigéen ju muy dal wér da koy jafe lool su ko defee nag yooyu yëpp dañ ciy ñaanal nit ñi di ci am ay résultat ba fii ñuy wax ak yow ñu ngi ci am ay nit wax dëgg yàlla di ci sant yàlla bu baax nag léegi yow bu dee da nga koy fajal koo xam ne que tey par exemple wàllu am doom ku góor ki mi ngi bitim réew ku jigéen ki nekk Sénégal wala kenn nekk fenn daal yooyu liggéey bi noo koy lijjantee da ngay jox ko ne daal waaw xam nga comme doom mënut am te ñaar dañoo jege
faaw bala ñuy mën def loolu ñoom ñaar dañuy jege anti. mais nit ki sañ na daas fanaanal daal. comme par exemple kenn ku ne nga yónnee ko li nga koy yónnee. mu jëfandikoo mën na ne ku waaye jigéen gi ñëwee wala ku góor ki dem. waaw mën na ne waaye bi gën a efficace te gën a baax. waaw mooy bi ñu nekk ñoom ñaar. bi di nekk. waaw parce que dañu am yenn ci yoo xam ne ñoom ñaar ñoo koy jëlandoo. bu kii jëlee ba pare kii jël lii suñ paree ba war a tëdd boobu la ñu war a jël. am boo xam ne bu jigéen bi setee ba noppi daf ko war a jël. am na yoo xam ne sax du nekkul loo xam ne lu ñuy bind la. waaw am na ci loo xam ne ay kii yu ñuy def jox leen ñu diwoo ko rek. incha allah waaw. ñi nga xam ne dañ leen di wax parce que dañ koy xoo am ñoo xam ne dañuy am feebar bi nga xam nekkul ci biir mais feebar seen kanam la ne. loolu tamit dafay am. léegi nan ngay waxee tamit jigéen yi nga xam ne que bu ñu sëy comme par exemple seen mentalité baaxul. seen mentalité yaay baaxul. seen mentalité famille baaxul. maanaam ñoom ña ngay calculer ci sëy ba. buñ amul doom nan defi pexe pour am ko. buñ amee doom bu jigéen nan def pexe pour am doom yu góor. léeg-léeg doom yi mën na judd mel nay mongool melokaan boo xam ne que. ñoom ca bëri sëy ña ngay calculer seen borom kër bu dëddoo. am alalu ëllëg ay miraas ak yooyu. am na borom gis-gis yu mel noonu quoi. ñu mel noonu nga xam ne que parfois doom yéen am. doon baax ñooñu tam du ma leen génne ci société bi xaw ma lu kii mais ku bëgg doom bu baax ci wàllum sëy tamit loo ko mën a daal maanaam am doom bu baax daal am doom bu baax waaw loolu lu am solo la ndax lu ñuy tànn la te nit ki mi ngi koy tàmbalee fi mu jëlee soxnaam war a tàmbale di jote ak moom dafa bokk ci ñaan teel a xeex ak seytaane waaw xeex ak seytaane ga bokk na ca bala ngaa jote ak sa soxna na nga def ay ñaan mooy booy dugg ci néeg bi ñaan mën nga ko wax ci kaw wala waaw waxal booy dugg ci néeg bi na nga jiital sa tànku ndeyjoor moo war a dugg ci néeg bi bu fekkee soxna si première fois la war ngaa jàpp moom mu jàpp xam nga jàpp day dàq seytaane ngeen boole njàppit ma ngeen roose ko ci néeg bi waaw soo ko manee jëlal sa loxo teg ci boppam jàng yaasin fekkee mënoo yaasin nag nga daal di ñaan gu la neex ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko nit ki la mënut mën naa ñaan ndax yàlla dégg na laa ngi yëpp su ko defee nag su defee loolu ba noppi bu mu jotee soxna mukk lu dafa ñaan yàlla musal ko ci seytaane waaw gis nga sëñ Cheikh wàllu doom maanaam nit war a xam ne nekkul du sëy kese donte bokk na ndax yonent bi dafa xoon ne tanaakahu tanaasalu fa inni mukaasirun bikumul umma yawmal qiyaama day leen denc soxna yi njaboot mën a am ndax bu ëllëgee nga xam dama koy puukariwu ak yéen waaye nag du ne sëy bu mu amul loola du sëy wala dañ ko war a génne faaw ñuy dellu si nga xam ne sëy jaamu yàlla la doom nag yàllaa koy dogal ku mu ko dogal ci yow da nga ko am kon ci ñi nga xam ne amuñu ko ñu xat seen kër nañ leen fa yaatal te xam ne bis bu jotee pare na ko am doom koo xam ne moo gën a sonn ke mu doom yaakaar naa ñun ñii xam nañ ci dara daanaka bis bu set ay nit ñëw sama doom nga xam ne day leer na yow doom bi turee fi ne mais gàcce ngam waaw gàcce ngam waaw fitna alxuraan waxoon na ko innama amwaalukum wa awlaadukum fitna seen doom ak seen njaboot yëpp fitna la ñu doon kon nag loolu moom nañ ko woyofal baax xam ne yàllaa koy joxe ku doon joxe kenn du la ëppale kon maire yi goro yi gaarwaale ñu bàyyi loolu di wax waxi sew yi naan man de bëgg naa ku may wéttal yooyu ñu bàyyi yooyu bëgg naa ab sët ñu bàyyi yooyu ab sët du waajee koy joxe mais yàllaa koy joxe ngir bàyyi xel loolu ak tamit ñi fréquenté ci koñ bi ak jigéen ñi sëy ñëwaat tamit ñu matam moytu lan dañuy tas kër jigéen waxuma ñëpp de am na jigéen ñu sëy ñëwaat dañuy tas kër am na jigéen ñu sëyagul dañuy tas kër am na goro yoo xam ne dañuy tas kër am na goro yoo xam ne dañuy defar kër am na tamit ñoo xam ne tamit bu leen nit takkee ñoom dañuy bëgg aakimu ku góor ki ñoom ak seen i yaay ak seen i maam ak yëpp wutal ko yaay bu bees bàjjan nijaay yëpp yooyu dañ koy moytu am na kër yoo xam ne que doon fa rakk borom kër gi léeg-léeg doon fa rakku jabaru borom kër gi sax ëpp jàmm nit ñi dañuy bàyyi xel yooyu tam di ko moytu quoi di am kii moytu mais dafa am sànq da nga ne buy dugg mu dugal tànku ndeyjooram bu dee koy baagante rek nu muy demee buy dugg ci néeg bi maanaam xam nga jote pour sëy waaw dafa am waxtu am na waxtu woo xam ne ki koy dugg bu duggee moom du fas yéene génnaat ok waaw bokkute nag ki ne ci kër gi di dugg ko génn ak yooyu waaw waaye am na wax dugg woo xam ne bu duggee moom parce que na yéene mais ku góor ki nga xam ne mi ngi dem bay takk soxna fa laa jaare dugg ci mi-temps tegtal dem bay takk soxna mais yëg na ne moom faible na wóoluwul boppam xam na ne match bi war na commencé arbitre bi woote na kii bi soufflé rek a ci des muy baagante rek ndax lan la wóolul boppam ci terrain bi quoi moo tax ma naan la kooku day bu léemoo dugg génnaat bu duggaat day léemuwaat rek dëkk ko wala waaw xam nga sëñ Cheikh bari na kuñ ne dañ ko takk xala te fekk fit waa dem waaw ndax nit bu fekkee li may fit am nga ko yow waaw ci lu wér waaye nag léeg-léeg li sa gars dina la gërëm moom gis nga sëñ Cheikh bari na koo xam ne dañ ko takk xala waaye boo toogoon ak moom ba encouragé ko wax ko rek su demee day man bu baax a baax waaye am na koo xam ne nag ragal géeg yooyu yëpp maanaam moom amul doole gis nga nit bu fekkee am na dooleem ay siddiitam di dox waaw maanaam waxuma mu ñeeme mooy njëkk a yàkkamti mooy njëkk a yàkkamti waaw
bari na loo xam ne tamit nit ñi dañ koy xaw di wattandiku tamit maanaam ñi ngay jotaayee ci góor ñi nga koy jotaayee ci jigéen ñi danay tax say sidit di faible góor buy fréquente jigéen lu bari quoi waaw doo gis mag ñi buñu mësaan a yor seenum xar mu nekk ci gétt xar yu jigéen ñi rek dañ koy bedd jël ko yeew ko fenn pour bañ muy jaxasoo fe dañu bëgg mu dem ba maanaam kàttan gi ñu soxla ci moom mu di ko am waaw parce que am na góor yoo xam ne que dañ leen di góor jigéen borom ñaari tuuti fekk doona yembar rek waaw dañu yembar maanaam yëguñu dara am na góor ñoo xam ne mënuñoo toog ci biir jigéen waaw wala mënuñoo wax ak jigéen lu yàgg xam naa waaw loolu day am waaw am nit ñoo xam ne nag moom mais loolu feebar la di wala loolu waaw loolu nag parce que li ma jaaxal góor buy fréquenté góor buy seq ak jigéen mënul dara dañ naan def feebar góor boo xam ne que une deux tamit mu yëg boppam ñu ne def feebar maanaam ci njëlbeen gi ci njëlbeen gi mën na feebal mais su fekkee ko am kattan la day après day amaat kattan kattan maanaam yàkkamti ko xam nga lu fees tuuru suñ jeex waaw lu fees tuuru dafa am loo xam ne fees la ki nga xam daa tuuru ba tuuru nag boo toogoon ci wetam sax maanaam kooku du yëg ne kenn toog na moo tax góor yi il faut que gis nga l'islam lu mu digle bañ a joxe loxo góor ak jigéen ak am na ci yoo xam parce que nit ñu feebar yi ak feebul bi parfois day feeñ fu ne daal moo tax di saxoo njàpp daal ak woor baax na loolu waaw côté boobu moom duñ ay ustaas mais di calculer di saxoo boo wóoluwul sa bopp rek ci téye sa bopp yu ci bari mën na jafe del woor rek ak di jàpp rek fi mu ne te suñ ceex daanaka daa am yoo xam ne kenn du ko forcer bari na koo xam ne doole ji mu nekk ci moom la jàpp ne moom lay war a forcer fee fekk ñaari doole yooyu bokkul de doole yi bokkul waaw am koo xam ne kum dóor nga daanu waaw waaye mënut a xeex ak ki néew doole juróomi minute kon xaw mi mel ne mbër yi am na mbër yoo xam ne que ne bu wen songo rek mën na laa daan mais ci bu indi kii rek ñu dem ardo waaw mi ngi noonu waaw dafa am benn saxaabi du ma tudd turam ndax dama ko bëgg dafa jàmbaari woon nag lool ko bëgg kay nga ko tudd ndax wala Xaalid ibnu Walid dafa jàmbaari woon kooku nga xam ne bi muy faatu fekk nañ lu ma juróom ñaar fukki jam-jam ci yaram bi daf daa wax ne su ñëwee naan sama njàmbaare maa def diw nanga maa ko def nanga soxna sax xam lu mu ko daan wax yaa leen tëral waaye man mii nag maa lay të kon gis nga njàmbaaru góor it yàlla am na lu fu mu ko làq ci jigéen ak jigéen li muy feebul waaw waaye am na ci yoo xam ne feebar la nit ki na koy am yoo xam ne du feebar mais nit ki mooy tuur te du dolli waat boo duyee sa paan ndox bi ba mu fees di tànq di sotti fi te doo ca dolli nag da ngay dem ba la cay nekk pour nga dugal tànq mu fees dalay jafe boo tegoon dara fii lu fees booy tànq li nga njëkk tànq day fees ndax gis ko naa la ca njëlbeen damaa mënoon waaye léegi mënatuma del dolli booy dool rek léegi boo tànqee mu fees jeex na kon daal yow wàllum sëy moom ku dem ba am 100 ans fii mi ngi bëgg a yëg boppam bu ñëwee ci yow da nga koy waaw 100 ans nag mosuma ko defal nit waaye daal di 75 ans waaw 80 ay 83 ans loolu moom maa ngi koy defal nit ñi ci gis seen résultat waaye nit ñëwagul wala wooma ne ma am naa téeméer at waaw waaye diggante bi ma wax nii maa ngi koy defal nit mais dama bëgg woon ne mais waaw ko jege tamit te soxla waaw koo jege bu ñëwee mën nañ ko renforcer waaw waaye damay bëgg te li nga xam ne wax naa ko moom mu nekk loo xam ne mas naa ko def mas nga ko def ok waaw mu leer naññi moom bee daal moom boo ñëwee waaye wér na ma ne sama garab bi baax na mën na ko moom baax na daal xam incha allah léegi nag ki nga xam ne li mu yor day mel luy gën a tuuti nag di dellu wala waaw hémorroïde ak lu ne yooyu hémorroïde moom waaye loolu li ëpp ci li koy def suñu ci loolu rab da koy def loolu rab moom du après dama ci ñëw waaw da koy def nga xam ne nit yi sa karam dafay xaw a tuuti bu dee ki néew kàttan nag mën naa bañ tuuti waaye mën naa am nam war a taxawee du mën a taxawee noonu loolu lépp xeetu néew kàttan la waaye ki nga xam ne bari am na keneen nit koo xam ne dana tuuti le ba pare di sedd yaramam di sedd faral di sedd ba pare moom sax mën na yëg ay métit kooku dafa fekk dañ ko takk xala ba pare def ko fu sedd benn ci ndox ñu sànni ko ci teen wala ñu sànni ko ci wàllu géej wala ñu suul ko ci taatu ndaa wala taatu robinet wala pot de fleur yi nga xam ne dañ koy def di ci roose yëpp nit ki day sedd rek parce que xam nga sidit mooy taxaw léegi nag bu ñu ko seralee ba mënta yëkkatiku nit ki si ñu takk xala nan lay mel pour nit ñi buñ koy gis ñuy moytu samay dégg léeg-léeg parfois ñu naan takk bu amee fa guro ga nekkoon yooyu ni ko nit ñi moytu xeet yooyu daal ay takk xala léeg-léeg tam nga dégg ñu ne takk xala nit ki aaw bi wala ñaareel bi kenn ko ci takk xala bu ñëwee fi aay lool bu demee feebu lool ak xeet yooyu quoi pour nit ki bu xamee signes yi di ko moytu maanaam bi ci gën a gaaw rek fexe ba duñ la mën a liggéey waaye comme signes yeeg dem fii waaw bu ñu la mënut a jàpp moom mënuñu laa jàpp ci daara parce que takk xala dafa bari am na koo xam ne ba mu la takkee xala ci ndox la ko def am koo xam ne ci garab la ko def am koo xam ne ci xeer la ko def am koo xam ne da koo def ci ay sindax wala ci aju nga xam dañuy daw rek am koo xam ne ci loxo bii la ko bind loxo bii dañ ciy takk xala bind ko fii boo ko joxee jigéen parce que booy bind fii tur ya nga fay bind ak tur rawaxaan yooya tur borom këram boo ko ci defee boo ko xamee ba na ko jàpp loxo bu ko ngëbee laal ko borom këram bu ñëwee ci moom du taxaw
bu demee feneen nag baax loolu nag ñu ëpp ci jigéen ñi am na ñu koy doxee noonu maanaam ci ñi nga xam ne seen soxna seen borom kër bu ñëwee ci ñoom dañuy man bu ñëwee fee duñ man loolu mooy sëñ bi koy liggéey ci waxtu bi mu koy liggéey day tudd awrab kële maa ngi jéglu ci waxin wi waaye day tudd bee nga xam ne moom comme bii lañ tudd rek bii lañ ci fas naa bii moo ko téye nga xam ne fee moom dafa mën wee fii waaye loolu sëñ Cheikh bu nit ñëwee daanaka danaa ko dindi nit koo xam ne bu ñëwee sax su ma ko xoolee rek du ma ne ko kee ko def ndax du ma yàq waaye dama koy jox loo xam da ko day dañ waaw daal di dañ ci lu gaaw loolu defal mën nga ko aar tamit ba du kooku bu jéemaate du ci lu wér parce que ñëwaana ñu ñaanal nit ci wàllu kaaraange ak caaju te duñ ko jox loo xam ne daf koy aar pour nit du ko mën a léegi ci biir sëy tamit ki nga xam ne que maanaam bu métan du mën a reprendre comme bu defee benn du mënaat du mën a demaat deuxième te bëgg ko continuer daal loolu lépp mi ngi aju mi ngi tàmbali ci siddiit yu tàmbalee faible ndax da ngay gis léeg-léeg am loo xam ne su xasee wàcc pour nga yëkkatiwaat ko day doon problème am siddiit yi su demee ba daanu léeg-léeg nit pour mu yëkkatiwaat ko dafay am problème nga xam ne mën nga ko yëkkati noonu ci lu wér maanaam garab bi muy jël du gaaw wàcc du gaaw wàcc te bis bu demoon ba wàcc day yàkkamtee jógaat waaw léegi kiy masturbé wu nag maanaam di utiliser saabu bi wéet maanaam soit jigéen mën na koo jafe wala tamit moo xam daal ay pexeem xeet yooyu noonu mu dugg utiliser saabu ba ñëw ci kàttan kooku mën nga ko dal maanaam am néew kattan ci wàllu sax waaw kooku si di lañ yàq rek xam nga nu mel dafa mel ni benn raakool moom moo yàq si di tam waaw moo ko yàq waaw dafa mel ni benn raakool boo xam ne liñ ci waroon a sol muy baax nga culut nga yàkkam di mu jóg rek nga sol ci benn ndox bu tàng xam nga day funki mais bu ndox ba jeexee lambax lay def waaw loolu pour nga dolliwaat ca lu ko mayaat kattan dafay xaw a jafe waaw loolu nag li ci may nit ki ndimbal mooy nay jël benn xam nga nu mel dafa mel ni benn garab boo xam da nga koo samp garab gi di meññ ba mu yàgg garab gi dee garab gi mënoo cee sotti loo xam ne da ngay xëy sotti ci ndox xëy rek nit ñi xool leen garab gi dundaan na da ngay sotti ndox ëllëg ñu gis ne benn xoba ngi génn kat garab gi de mi ngi jebbi ba mu sax maanaam ki dem ba àgg foofu nag foofu la day yëg ne day faju waaw kii fa kooku nag boobu te ki nga xam ne nag mënoon na dara daa bëgg lu ko dolli rek non xam nga kiy masturbé wu parfois mënoon na dara mais masturbé bi mais daa dem ba yàqu ko boobu moo la gën a tëdd la moo la déggee waaw mais dana am mais du gaaw waaw faaw mu jël traitement yi waaw kon la waaja doon wax rek gars yi dañ ko doon woo di ko seetaan loo film yu bon mu ne leen seetaan leen garaaw gars yi ne ko lan mu ne leen da ko yokk fóot mu bari ak yowum fajar rek kon nga xam ne que seetaan yéen yi bay àgg fenn fi jaru ko nit ki daal li ma wax rek boo naree jaaxle rek moo la woori wala nga jëm jàppi lu bari rek waaw fexe et puis tamit fexe bay bañ a am jot nit bu dul am jot rek am na yu bari mën na ci mucc liggéey jàngal alxuraan jàngal xasida bindal nekkal ci activité ba doo tal temps boo am buy caaxaan ak yu mel noonu daal kon daal indi naa ne sëñ Modou Kara doon dale na ko ci wàllum faiblesse sexuelle tële ñàkk a mën a am doom ak tamit doom ju baaxul yépp indil na leen ko kon ngeen dugg ci bu baax a baax kon dama ñëwaat ci ba léegi ki nga xam ne tamit góor la boo xam ne âge bi sori na borom kër tëkku ak jigéen bi nga xam ne âge bi sori na sëy tëkku ak jigéen bi nga xam ne que sëy na doon deuxième mai amaat borom kër tëkku soit dañ koo tëkku ak góor bi nga xam ne que dafa amoon tamit soxna ñàkk ko amaat borom soxna tëkku léeg-léeg ku góor ki jiñ ko jigéen moo ko def lii léeg-léeg ku jigéen ki jiñ ko góor moo ko def lii te parfois tamit jigéen bi sëyi bu soñu am na bu dee ko bon la du bëggaat borom këram amaat ku ko gën ndax ñu bañ koo fàtte mukk ku jigéen ki tamit góor gi soxor bëgg muy rëccu rek mu bañ amaat kii soxor yooyu moom jaru ko mais ku ci yor jikko boobu pour mu bañ ko yàqal loo ko mën a waaw suñu jeex comme li nga wax bari na ku demee noonu te dara dalu ko waaw loolu li nga wax rek ko jàpp muy bëgg na buy duggaat ci góor dugg ci góor goo xam ne kenn du ko reye wala ñu ne wërtoona ci ak génn wala tamit am soxna soo xamante ni waaye tamit bi nga wax it da ci am ndax damay wax sax suuf ne jigéen ñi nañu wartandiku lenn waaw di dox te doo sol ay dàll di dox te doo soli daal même ci biir kër gi baaxul waaw baaxul information la dooku baaxul jàpp leen Tektal TV xibaaru bees génn na waaw jigéen nekk sa biir kër bàyyi nii di dox naan dem ma fenn solo daal nee na baaxul foo toog di fireeku sa mees di wadd wala mu nekk ci peñe bi des fi noonu waaw danse la ci jigéen dégg leen ko fanaanal sa yére ci biti fanaanal sa yére ci biti danse la ci biti même bu dee appartement la ci couloir bi waaw léeg-léeg bu dee sa kol nga fanaanal ko ci danse la parce que bari na góor ñu fanaan néeg daal moo gën a bari na góor ñu bari fi ñu téyee jigéen ba mënta am borom kër dañuy tàqale ko dañ faa fàtte seenu musóor waaw ci loolu nag li ci ëpp ci lañ leen di téye goo xam ne buñ leen ci téye moom pour nga dindiwaat leen dana jafe trop dégg ngeen ko kon jigéen ñi ku ci mënul ñàkk tas moom yàlla bu mu am mais ku ci jël say bagage yi nga def teey
gaaw jël say bagage bañ faa fàtte dara nee na musóor gi nga koy fàtte parfois jigéen ñu jël musóor nag moom xanaa lu ñu fàtte bu dee yére la sax garaawul wala waaw yére xam nga mooy liy nekk ci nit ki rek maanaam lépp lu nit ki di sol rek dafa del ci moom ndax boo xoo solee sa yére wala yaa ko jënd moom di ko sol buñ nee ko moom yére bi ñu ne diw dañ la ko adressé te mas naa dugg sa yaram kooku pour ñu laal la ci jàpp la dafay yomb trop waaw loolu dañ ko war a bàyyi xel baax a baax di ci fagaw waaw olof yi dañuy wax ne nag fagaru dafa gën faju bari na koo xam ne suñu ceex li ngay faral di wax ci émission yi moom day toog di critique rek nga xam ne moom fagaruwut waaye li koy bëgg a rey ci jamono yim passé yim toll mooy faju te mën a gut a wér ndax fekk nañu jekk ba faj ko dana jafe trop dina jafe waaw di leen wax daal kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax muy góor di jigéen ci wàllum sëy kon tey par exemple tam am na beneen nii ma waxee ni ñu bon dina ci am loolu tamit la nit ki war a bàyyi ñaaw njort jekk rek parce que am na ku ma ci mas di waxal mu ne man sama ki ma doon sëyal waaye miir bi damaa jekk rek am lu ma gis ci miir bi am mbind la mu wan ma ko mi ngi France man ko soxna si man de lii gisuma fi leen fi bind de mu wax man ko yi yaa ko def sa xel rek ma insister nit tamit da nga koy yokk courage bu wan ko ne ko bu la liggéeyee sax yow boo d'accord ne laa liggéey rek mooy blessé nga faible nga yow di ignorer ne dara jàppul mais non am na li waaye yow miir bi xaw a tilim tuuti mu jàpp ne dañ faa bind léegi fa lay jaar du sëy loolu baaxul amal fit dem doxiwaat ne war ngaa am lii léegi nag boo ci doon lay ñaan nag mu baax waaw kon daal côté boobu daal miine nga ko macha allah fi ne bari na ñoo xam ne suñu ceex bu ñu xasee génn ci sëy wala ñu duggoon ci yor soxna daanaka lu leen dalati waaw fàtte nañ yàlla kooku lañ koy jiiñ sama bopp bii di metti wóoluwuma ko ci daa ñeme sëriñ nangam te moom ba muy sëy loolu daan na ko dal kon ina baada zanni ismun mooy li nga wax rek lenn ci ñaaw njort yëpp bàkkaar la kon nit dalal sa xel lu am solo la maanaam gëm ne nag yàlla mooy dogal waaye léegi bu ñu demee ne yàlla dogalatul lu la dal rek nit la ci nit la bàyyi koo xamoon naa ko njortoon naa ko yooyu nag bàkkaar la te du la ci may ndam kon nañuy rafet njort bu baax kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax jërë ngeen sëñ Modou Kara lim ci wax loo muy wàllum sëy am na beneen boo xam ne jigéen ñi soxla nañ ko tamit jigéen ñi bari man dama ciy jot ñoo xam ne que vraiment ay ngan di personnalité yoo xam ne que dañ naan la bànneexu sëy moom maanaam comme ni Amérique umpalee tey coupe du monde noonu lañ ko umpalee daal yomb leen ñi jiñ koy rab ak yëpp daal dëgg la du rab kese est-ce que yomb na lijjanti du rab kay du rab kese koy def rab dina ko def hémorroïde dina ko def waaw ñaar yi dañ koy def gis nga suñ ci yax loolu man yaakaar naa ñaari nit sax ñoo ma ko mas a wax waaw loolu kay boo bëggee mën naa la ci indi 1000 clients ñaari nit ñoo ma ko mas a wax te ki ma ko wax ba ma ko njëkkee wax Tektal TV dama gisee woon xalaat naa ko yoon ndax loolu nu maanaam loolu nu mën a amee ma laaj ko ñaata fan la mu ne ma ay at loolu yéeme na loolu lu mën a wér la suñu jeex lu mën a wér parce que man am na ci kenn ku nekk France koo xam ne nee na ma moom leer na ko ne borom këram amul problème mais problème bi ci moom waaw loolu bu dee ci bànneex ñàkk ko bànneex moom ci ndaw si lay doon ci li ma ci xam man ci li ma ci gëstu ci ndaw si lay doon waaw gis nga rab ci boppam xëy na da nga ci ñëw waaye dana topp nit ki foo xam ne ci ñaar la ko gën a mën a yàqal ci wàllu amam ci wàllu néegu sëyam waaw bari na koo xam la koy yàq ci wàllu amam raba ko yàq bari na koo xam ne la ko jële ci sëyam wala la tax mënu faa toog wala la tax mënu faa am bànneex wàllu rab la mais loolu da nga koy lijjanti moom ci lu wér kon kay foofu laay jaare directement dugg ci rab mooy kat nga waxtu baa ngi kii sax xaaral ma joxewaat numéro balaa ngay joxe dugg ci rab sax bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle mu nopp ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daal sëñ Modou Kara Lo 77 750 22 60 77 750 22 60 beneen 76 396 53 81 76 396 53 81 sëñ Modou Kara Lo bu dee Touba la nekk bul tëb rek dem Madiana la nekk ci mbaar yi mais wooteel ba ne la mi ngi fi Kër Massar nag la ëpp lu muy nekk ci wetu Osan bi nga fekk ko fi dis ko soxla lu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi ko yàlla mi nga xam tëlewul dara te mën na lépp rab li mu mën a yàq ak mooy kat ak dex dindi rab yomb la ku bari doole la sëñ Cheikh ñetti anam yin lay demee benn mu doon boo xam ne ci ngelaw lay jaar benn mu nekk boo xam ne dafa yor melokaan lu demee nekk ay jaana xeet yooyu benn nag mu nekk loo xam ne melokaan bu ko neex yàllaa ko bind xirtal ko ci mbindee fi Suleymaan alayhi salaam yàlla daf ko la tàggataloon daje na ci kenn laaj ko mu wax ko naka lay jëfe ci nit ñi bokk na ci la mu ko waxoon nee na ko man danaa fekk jigéen boo xam ne dafa tollu diggante tegul dara ci yaramam ma jël sama loxo rek teg ko ci biiram benn bu doxee ay fan la mu àndaloon daal di dañ maa ko yàq loolu la ko waxoon xaj bu sëtu ba mu ne ko wala su demee ba war a am tout tànk
damay def du mën a am tut tànk mu metti lool fu ne ñu dugg fa mu ne moom moo koy def benn wala mu mën a dem sax ba fàtti benn bakkan ci ñaari bakkan yooyu mu ne ko bokk na ci la may def su demee ba gëne àddina doom bi bu muccee foofu ma topp doom ja doo gis léeg-léeg xale bu juddu dal di tuuti lool ba duñ ko mën a téye mu ne maa koy def lool waaw mu ne wala xale bi sax dafay baax dafay juddu baax mais damay gis ne yaay ji bu ko joxee mu lekk du raxas loxo yi du ko wommi nee na mu ñëw di mar loxo yi ak di lekk ci gémmiñ gi mu bàyyi ci moom boobu feebar xale ku laaj toppatoo la Souleymane bi nga koy xapat dana ko dama lay rey mu ne ko boo ma reyee bañ dogalu yàlla ma bind xirtal ma ci bindee famille mu ne ko kon nag ñuy wax nu ñuy def ba mucc ci yow ma ko rab dafa bari doole loolu suñ Cheikh ndax gis nga gisaguñ fii ci réew mi wala ci beneen réew ñaari Haalpulaar yoo xam ne dañuy sëy bi ñu amee doom ñu gis ne doom bi séréer la doom bi ab séréer la waaw wala wolof la mais nag rab bi dañoo am loolu waaw xeet day jur xeet loolu moo tax ñu bari ba pare am doole ba pare li tax ñu bari mooy ñoom àll lañu daan dëkke ñoom fii la ñuy dëkk benn dañu dëkk ci àll wala ñu dëkk ci toilette wala ñu dëkk ci sën dañu dëkk ci toilette sën mooy fa am mbalit waaw foo xam dañ fay tuur ay mbalit ak yooyu dañ fay dëkke léegi nag boo gisee ñu bari ci biir dëkk yi surtout lu demee ni ki Ndakaaru nga xam ne fukki nit yu ñëw ci yow da ngay gis ne boo leen xoolee juróom-ñett ya feebar rab moo leen dugg dugg leen ci ñaar moo tax damay wax ne xale yi ci toll nii nañu laaj ñi leen mag lu leen di metti lu leen dal ñoom ñëpp ñoo bokk feebar te daanaka ay rab a leen dugg ca ba ñu nekk ndaw ca lañ daan sol su ko defee rab moom nag dafa bari doole lool su la duggee benn am na ci rab boo xam ne buy dugg nit ki daf koy dugg ngir yàqal ko ci wàllu amam yàq ba day gaaw lool nga gis boo xam ne nag day dox diggam ak du am borom kër wala du am soxna wala kay am gi mën na ko yow mais du toog dangay gis jigéen boo xam ne dafa lay wax ne la nangami sëye ngi mais mënu ma laa wax lu ma fa jële waaw te da koy bëggaat lool te bu àggee ba wax ne du fa jóge benn suur rek lay xëy doyal ci sëkk rab day def lool waaw lu yéeme na te bari doole moom rab ba nit ki tàggoo moom carrément waaw sëñ Cheikh gis nga ñi ngi ci sant yàlla baax ndax am na ñu ñëw fii ñoo xam ne yàlla dogal na rab dugg na leen yàlla dogal ñu wër fu bari ñu ñëw fii yàlla defal ñu ci sutura tekkiwul nag ne fañ jaaroon dañoo mënut wala dañoo xamut ndax man mi sama oto bi su ma demoon ci mécanicien bi mu defaral ma dara su baaxul du ma ne mënul de fekk mooy sama mécanicien damay dem ci kenn bu defaree loolu su ma amaatee leen damay ñëw ci moom suñ bokkut paan kenn ku ne daa am loo man waaye bari na ñoo xam ne nag foofu moom duñ ci am ndam waaw ñun moom waaw ñu ngi sant yàlla baax jëkk nañ ko baax bitim réew nag man gis parce que nit ñi dafa am ñu compliqué dem naa ba gisoon kenn koo xam ne que bu amee bagage am yu war a ñëw sax du bëgg GP bu jigéen yor ko xam nga ay xeet boobu daal ak li naan aar sa garab ba mu àgg normal yooyu yëpp tamit moo tax mu bëgg waaw loolu am na ñun nag suñu garab dañ koy aar bu dee alxuraan nag moom duñ ci jéem a ñemewuñu wax sax naan dañ koy aar ndax loo xam ne boo jaaxlee ca nga jëm kon loolu moom aaru na ba noppi waaye bu dee duñu composé ba noppi def nañ ci ay garab yu koy aar ndax bu doon loolu kon fii ci kër gi garab yi ñu fi defar ba noppi teg ko ngir ñii ñëw pour loolu dañ koy aar ndax buñ ko aaru mu daal di yàqu ndax am nañ garab yoo xam ne ñoom bëgguñu koo jege sa càngat rab moom baa du diire déedéet diirewul ndax léeg-léeg bu fekkee sax ñi ngelaw ñu am na lu ma leen jox lu ñu ko suur ak lu ñu sangoo rek mu daal dañ waaye am na boo xam ne mën naa diire nag ndax am na koo xam ne bi ko topp ay mbokk ma fa ñoo fi xam ñu topp ko mbokk mi nu ko provoqué bu njëkkoon li fi indi rab ak samp dañ daan de bu kenn juddoo ci benn famille dañuy woo famille ba kenn ku nekk ñëw bu ñëwee ñu ne diw kat am na doom ñu jënd toq jënd ay kuur jënd ay ndaa daal di woow ñëpp ñu ñëw di ko wayal diw kat am na doom bokk si na ci famille bi kon yow rab bi ñu ngi lay ñaan nga sàmmal ñu ko di ñu ko aaral waaye nag moom mii su màggee dana warloo yow di la sottil soow at mu jot wala dana lay tuural deret wala dana lay jox yàpp kooku màgg defu ko contrat ba la dagg waaw mu mer nag di ko attaqué rek kooku ba som du gaaw a dañ nag moom mooy tuur waaw moo tax léeg-léeg nit naan dem naa ñu ne ma raba ma jàpp waaye ba tey gisaguma loolu la faaw mu def ndànk rek waaw am na ñoo xam nag moom dañuy génn dajeeg benn rab mu sànni leen garaw kooku day ñëw ñu dindi ko daanaka léegi da nga koy dindi incha allah waaw jërëjëf sëñ Modou Kara Lo jërëjëf abonné leen Tektal TV bu dugg ci YouTube bi def Tektal TV boo abonné wul bu émission bu am danga ñu ko am bu baax a baax sëñ Modou Kara Lo dañuy dem nag bitim réew Allemagne France Canada États-Unis Norvège Chine fépp nga xam ne que dooley diaspora dooley Tektal TV mooy diaspora bi léegi nag wàllum kiit nag ak ki nekk bitim réew am benn liggéey amaat bëgg ba yeneen am ki am liggéey yu bari am benn bu baax ki am tubaab bëgg ko noot ba tubaab bi lu mu wax mu ne waaw ki am bëgg tubaab bu jigéen bëgg tubaab bi gaaw takk ko mu teral famille ba wala ki bëgg tubaab bu góor jot ci xeet googu daal yu jafe yooyu loo ci man waaw suñu seex loolu ñu ngi ci sant yàlla bu dee ci wàllu këyit waaw loolu moom am nañ ci benn xalwatu boo xam ne yàlla dimbali nañ ci moom rek lañ ci yaakaar lañ ci yaakaar bari na waaye waaw
yaakaar nañ ko ci lool. ndax nga waroon def test rek mu am nationalité allemand wala kii Amérique. waaw nationalité moom am na ñu ko defal ñu ko am. waaw kon léegi boobu. dañ ko defal koo xam ne amul këyit. amul këyit ñu ñaanal ko yàlla may ko ci ndam xalwatu lay doon boo xam ne benn guddi lay doon dafa metti nag. waaye boo jullee gee ngay tàmbali. te booy pare daanaka da ngay pare rek julli léeg-léeg sax. nga julli ba pare door a mottali xam nga loolu dafa metti. dafa metti trop te daanaka ñaari guddi ndax faaw nga waajal bëccëg bi mënoo ci recevoir ay nit wala bët ku ñëw def ko. loolu dañ koy def di ci am ay ndam bu baax bu dee wàllu tubaab. lu naqaree jàpp la. ñu ko man bëriwul lu tax mooy. jàpp gi yomb na waaye liggéey ba dafa am ñoo xam dañ koy wax léegi moo tax nit dana ñëw. ne ma nanaa la jox nangam ma ne ko lii ma lay laaj nga may jox pare ma liggéey ndax bëgguma laa nax. damaa bëgg a liggéey ak yow lu jaar yoon. kon nag lii tax ma mën a bàyyi dara def dara lii nga may jox ma liggéeyal la ko. waaw kooku kon daal da ngay neex tubaab bi ci force moom. dañ koy not tubaab dañ koy jàpp fa bu ñu si kafara. dañ koy jàpp ci lu wér. bu ñu si kafara mi ngi ci bàqara. waaw mi ngi ci. fu bu ñu si kafara. su àndee tur yàlla bi ñuy wax waduut. waduut dafa gaaw ci not. koo xam ne ku weex la. ku weex la wala tubaab wala nit ku ñuul kuy weexlu. nit ku ñuul kuy weexlu. waaw koo xam ne moom waa tubaab bu ñuul waaw daf cee gaaw. wala ki nga xam ne sax moom du tubaab bu ñuul wax waaye not ko dafa jafe. kooku dañ ci jaar foofu itam si kafara. benn waduut. waaw day nangu loo ko wax day kooku kii maan la waaw. parce que am naa benn ku jël koo xam ne que moom patron ba. ci ñoom fi ni envoyé xaalis ci àddina bi. ca Ghana. tam kii Amérique la nekk. mais ay code la daal. maanaam waxuma la dara mais kaaf ak FIFA ak fu ne am na fa baat mais patron ba nay na trop sax. xeet googu te li mu koy jëriñ bari na trop. moo tax corona ko nar a faagaagal. yàlla suturaal ko. xeet yooyu daal. kon daal dina not tubaab bi moom ba dina ko defal lu mu yeyoo daal. waaw not tubaab. boo rek am bayre tubaab. bayre tubaab waaw loolu dafa baax. bayre bi nga xam ne te dañ koy defal. comme ci gàttal man am naa benn xarit bu nekk Allemagne Ousseynou Ly. fi muy liggéey ci tubaab la bu bëggoon a bokk ca 3 chefs yu njëkkee mën nekk. laay ci lu wér. maanaam ki nga xam ne dafa bëgg a àgg. waaw wala daa àggoon ñu wàcce ko waaye mi ngi ci place bi ba tey. mais gis na ne moom fi mu nekk gratam dañ ko wàcce. waaw waaye moom seefe na tubaab yu bari am na tubaab yu bari yu ko seefe mais bu sañoon bu dañoon yéeg loolu ci lu wér loolu moo gën a yomb sax. moo gën a yomb ki nga xam ne dafa wàcc ba pare bëgg a yéegaat doonte ñaar yëpp la ñu am ay secret te di ko liggéey di mu wér lool. kon jeex na suñu liggéey bu nekkee foofu moom këla ba tamit yéeg ca kaw moom sama affaire gën a baax suñu affaire gën a baax Tektal TV dem ca kanam parce que moom correspondant Tektal TV la fële ci Allemagne moom ak na koy jóg ak yooyu léegi ki nga xam ne que ne dafa bëgg sëy ak tubaab bi kooku moom nooy def ak moom soit mu góor bu jigéen kooku ba tey des koy not daf koy not ndax bu fekkee ne tubaab bi bëgg na ko mu bëgg ko ñoom ñaar ñu bëggante sëy mën naa yomb waaye nag bu fekkee day calcul moom du ko gaaw a tàkk kooku notagu ko amagul ci moom lu mu bëgg kooku dañ koy not rek tasxiir ko moo lañu tuddee tasxiir tàggat ko loolu nag ci xol lay jàpp moo tax liggéey la boo xam ne faw moom awraat wird xaw a dee la jox tur tubaab yooyu nag tubaab tur yi jafe ay tubaab bu tudd ay jitmar xamaan ay xas tur boo xam wax ko du yomb quoi ay tom Cheikh jàng alquran te xam nga ne alquran amul luñ ci loo xam ne da nga koo mën a wax te mënuñoo jaar ci alquran bind ko ndax am na waaw mi ngoog foofu la ñuy jaar maa farat naa fi kitaab min shay lépp a ngi ci biir alquran foofu la ñuy jaar tur boo ñu wax rek ñu bind dem xam lan la tubaab ak naar ak yépp a ci am ku ñëw xam nañoo xam sa rawxaan mën nañoo xam buñu jëf kun jàppal bis nag mu war a dem kaso soit muy bitim réew wala fii ñu jàppal ko bis moom boo xam ne que moom jàpp na ne jël na yoonu kaso kooku mën nga ko dara kooku lañ gën a man ci ki àgg ba pare ki àgg ba pare waaw bu dee dëgg rek la yàlla bëgg boobu lañ gën a man ci ki àgg ba pare ndax bu dee ki àgg ba pare dafa xaw a nuroo ki ñuy liggéeyal wàllu këyit waaw ci wàllu kurus ndax liñ ciy liggéey da nga ko liggéey da nga ko wird luy jege ay 19 000 fois xam nga loolu dafa bari waaw nga di ko liggéey bu jeex nga tegaat ci yeneen nit ñi sax duñ la jox loolu waaw wax dëgg yàlla nekkul lu yomb waaye bii avant ngay dem moom moo gën a yomb foofu waaw bu la neexee sax avant ngay ji sax mën nga jël loo xam ne doo fa dem ci mbaax yàlla kàttan waaw incha allah comme am na xeetu politique yoo xam ne que ñu jàpp ne kii mu bis bi day dem ñu kii am na loo ko mën a jox du dem mukk ci lu wér xam nga am na boo xam ne boo demee da ngay xat am na boo xam ne buñ forcé woon jaay doole ba ne tey dañ lay yóbbu ñoom bu ñu àggee ñooñu xat ñoo lay bax xanaa xam nga sëñ ci bari na ko taxaw comme politicien boobu nga xam ne que tur bi dafa commencé
K sant ba ko commencé W ak politicien boo xam ne que tur ba dafa commencé woon K sant ba commencé S ak politicien boo xam ne que tur ba dafa commencé O sant ba commencé S ñoo ñëpp bis bi d'accord ni ñii dama waroon dem bu la gisoon duñ dem waaw gis nga dégg foofu laa doon waxee nga dagg ma waaw dafa am koo xam ne waaw bu ñëwoon bay dem bu àggee dañuy xat waaw maanaam ndax ki lay gis moo war a xat waaw maanaam ki lay gis yëpp da ci am waaw day xat parce que mënatu laa supporter xam nga loolu dañ koy defal nit ki nga xam dafa nekk ci maa place ngi Ousmane Sonko waa ngi ko di waaw ko siyaar ndax da daan koo xam ne fi mu nekk dañ ko fa doon bundu xatal di ko xatal waaw tey dañ koy wax garage boo xam ne su àggee bàyyi ñoom dañ ko fay bàyyi yaatal ko mbaa ñoom ñu dem ba ko fa baa ñu dem ba ko fa waaw kon boobu nga yor nga xam ne ku ko nar a fontoo ci lu wér dañuy déplacé dem waaw foofu tamit damay indi mu équilibré xeetu procureur tamit ak juge ak magistrat nga xam ne que tamit nit ki day jëfandikoo ay mbir wut si leen ñoom it mën nga leen anti pour tamit seen jàmm yaram xam nga ñoom mën nañu am jàmm waaw xam nit ki mën naa am jàmm ba noppi xat ba am xat waaw xam nga ñoom li ñuy protégé wu mooy duñu leen mën a lor duñ leen mën a lor duñu leen mën a gaañ bu doon loolu ba tey yaa ngi leen digg ci yenn feebar yu metti yi di leen dal ñi ngi aar seen yaram waaw waaye nag am na ci loo xam ne bu ko nit ki yoree xam nga sëñ Cheikh nit ki fu mu gis gaynde li ci ëpp dana daw dina daw waaw wala mu tiit tuuti waaw jaan ju soxor di matt di songe di def lépp foo ko gisee loo ñeme di nga rikk te loolu bokk na ci nag lañ koy liggéey la koy ok bokk na ci faaw mu am ci garab bi nga xam ne tey buñ la doon jël su ñu àggee xat faaw mu am ca garab yooyu waaye yooyu yëpp nag kii ñaan daf koy waajal fekk teg na ko waaw kon daal procureur yi sama xaritu procureur yi sama xaritu commandant yi juge yi yu mu ci man di doon man laajal naa leen question boo xam ne que ku jël si ci yéen nu mu aaroo ku yéen tamit lu leen di aar lii mooy réew mi ba ci président yépp ñun Tektal lii mooy njëriñ bi moo tax coolee fi nekk rek Tektal domaine bi France 24 yamuñu ci BBC yamuñu dañ ko téye miine ko ba mu dëgër ku man di doon moo tax ay abonné yépp bu la neexee sax bul abonné duggal ci YouTube bi rek bind Tektal TV di nga gis fu mu toll bind Tektal TV YouTube Facebook fépp ñun ñoo ko aar téye ko bu baax a baax a baax a baax léegi nag beneen mbir boo xam ne que nag ku bëgg ubbeeku nga xam ne xaalis day ñëw carrément kooku tamit loo ko mën a soo am nekk bitim réew tamit pour bëgg di dem ak ñëw mu yomb ko conteneur yi ñuy jaay oto yi jar ku mel ne ak ñi jaay terrain yi jar kër yi jar waaw xet boobu waaw suñu ci wax bu dee wàllu ubbeeku kooku moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ci wàllu alquran waaw ci wàllu sunguf bu ci ne mën nañ ci lu gaaw waaw mën nañ ci tey loo xam ne suñu ci wax bu ko nit sangoo woon waaw ci alquran waaw maanaam sëñ Cheikh dafa ñëw bëgg 1 million. waaw man 1 milliard wax 2 milliards. 100 2 milliards milliards laa bëgg. waaw 2 milliards waaw moom laa bëgg nag te maa ngi ko bëgg. ci biiru waaw bu wér lay doon ci alxuraan laa koy jaarale. am na lu génn góor waxoon foofu nag. ñaanal mu ñëw rek te bari te barkeel waaye léegi moom wóoruma. waaw nee na jamono bi lu leew lool moom dafa xaw a jafe lool. waaw lu ñëw daal na barkeel waaw léegi gis nga loolu bu xasee am sëñ Cheikh. alxuraan am na yoon yooyu jaar moo tax ma dégg ko alxuraan gawut. dama koy fi nga doon natt ci man nga ne comme Cheikh bëgg 100 milliards. waaw kay bu ñu xasee jël Cheikh aksi waaw mën nañ koo defal loo xam ne. bu ko sangoo lim boobu faaw mu ñëw. waaw. non boobu kay dama koy def budget États-Unis rek benn yoon. xanaa waaw léeg-léeg man suñu jeex dinaa ko def. toog am soxla nangam. nangam nekk sama yitte ma toog xëy suba def ko balaa ngoon ma am ko. am goo xam ne du ma jóg di ko sàcc du ma dem fenn. tey ànd ak kaaraange baax dem bàyyi xel de. waaw dana baax bu soobee yàlla ubbeeku moom. ubbeeku moom lu baax la. te kenn ku ne war nga ko def ndax ku judd rek ñëw fii ci àddina. da ngaa ubbeeku woon. lu tax mooy ruu dafa xamoon yàlla. daa dugg ci yaram nag jafe-jafe àddina jàpp ko taqaay yeeg jafe am ba nit ki tàmbali di taq. moo nit nay fóot boppam. tey fagaru. waaw nay fagaru bu baax a baax daal ubbeeku daal am nañ ci ay yoon yu wér. man daal fexe kon di nga fexe ma doon milliardaire daal. waaw incha allah waxoon naa la ko ci ab émission incha allah di nga sant yàlla bu baax a baax ci yàlla am. waaw amiin léegi doon nga yow tamit góor ñi nga xam ne que ñi ngi yor. mais ñi ngi dajeeg jigéen yu am pexe yoo xam ne que saawaay li ni jigéen ñooñu di lekk ci ñoom seeni waajur sax mënuñu ko ci lekk. ñoo xam ne dum neen te mu mel ne jekku na leen pare te takkuñu ko sax daal mais lu leen wax ñu def ko kooku tamit. kaaraange mën nga ko dara ba du ci ba mucc. ci lu wala nga joxe boisson bañ a naan wala lu muy def rek. kay am na ci yoo xam ne daan nañ ko liggéey surtout comme façon jaaro boo xam ne bu la nit ki bëggoon a jox benn lekk. waaw lekk gi doo ko lekk. jaaro moo nekk nii. waaw. da nga koy tax jaaro moom dañu am ay façon yu bari waaye. bii moom laa ci gën a fonk. bii nga ci gën a fonk bii moom lu ci nekk. àggale fi ko doon wax après nga wax. waaw léegi su ko defee loolu. nit ki nga xam ne yàlla dafa dogal loolu la nekk ci moom bu fekkee daa nekk ci moom ba noppi. waaw su ñëwee ñu dindil ko. waaye nag
jigéen tamit nañuy def attention. nañ def attention bari na nga gis góor goo xam ne daan nga ko def loolu mu dem ba xalaatal ko ci boppam. dem laali dara. boo ko laalee alku. am naa fii sangat boo xam ne ci kaaraange boo ko xasee sangu 11 jours. 11 jours wallaahi amul sëriñ amul kenn ku la laal yàqu. waaw te ku ñu mën a jëlee alxuraan mun la fiy jëlee. waaw yàlla kon dégg ngeen ko def bi leen bu saf sap boo xam ne ko boo ko laalee ku la laal yàqu. même bu jógee ci sëriñ bu la gën a aay tamit wala maanaam bu dee sëriñ bu aaya. waaw du la def dara. maanaam bu ko asee xool ko. du la ñemee laal. moom gis na kooku aay na. bu dee nag koy làmbatu. day dóor. waaw loxoom daj moom it ki la dóor loo daj. léegi waaw jox na. waaw seet nag li ñëwaat nag sa degré seet. comme àdduna bi yépp nangu nañ ne yow. seet moom comme da ngay audio li ngay seet. diggante bi miracle seet yi moom ban moo la ci gën a marqué yi nga xam ne que yaa ngi seetal nit ki kontaanteem foo ko natt mu weesu ko. ci seet ak nit koo xam ne que seet moom mooy préliminaire mbir yi daal maanaam nit ki boo ko bu la seetalee boo ko seetalee gis ko dal xelam bu la gisul nag parfois mën na dalati xel. waaw kon mën naa ci jël ñaari mbir yu gën a jege émission bii rek. waaw maanaam ki ma mujj a seetal avant may toog fii. waaw rek ci misaal. waaw maanaam li ma ko seetal gis ko. ci ku ma doon xolloo. koo xam ne dafa réer. nee naa ko ba mu amee weer ba ngeen ko gisul. waaw booba ngeen ko doon ñaanal. boobu ngeen ko doon ñaanal weer. mu ne ma am na am 2006 la demoon bokk. waaw te fa mu nekk moom yàlla rek a xam. am loo xam ne nit du ñëw nag jaaxle nit a koy juróom nga tudd ko beneen bi mooy. démb. am na ku ma jox ñetti nit ma leen di xoolal. waaye bi ma xoolee man avant may dégganteeg moom. li ma yéem mooy ñaar ñi seen mbir benn la. waaw ñaari doomam seen mbir benn la. seen mbir benn la bi ma ko jotee ba ko seet yi ba nopp mu ne ma ñoom ay seex lañ. yàlla seere na ko nga xam ne maanaam li ma la doon wax ci émission ba jàlloon ay jamono. maanaam dafa am koo xam ne. léeg-léeg man bu ma ko xoolee man maanaam damay yéemuwaat ci seet bii ma tiim man. waaw damay yéemuwaat. mais seet boobu am njàng wala may la moom loolu. waa seet nag yàlla am na lu ñu ci may. am na luñ jàng am na loo xam ne moom dañu borooma ñu ko enkewal ndax. ci liñ ci jàng wir na ma leer gu leer naññ ne kama ci jàngal xam naa ci lu mu xamul. ndax loolu li ma ko xamee mooy man fi ma jaar jàngal xon ak xam-xam. leer na ma te bari na ñu ma jàngal ñu bari ñoo xam ne maa ngi. parce que man bi ma lay kii. loolu moom leer na ma nañ moom. ñoo xam ne bari ñoo xam ne maa ngi. ñu bari dañ may kii ne ma yii diw borom xam-xam la day waxtaan ci groupe nangam wala dañ koy kii. maanaam ñoo xam ne que bu dul fajeeg ñaan bi sax. dañ reconnaître sax xam-xam. ci lu wér bu dee koor damay tafsir alxuraan. ba mu jeex. am tafsir boo xam day jàll nit ñi di ko jot. fu ne mu fay jàll. waaw bëgg nañ nag muy gën a yaatu. muy ñëpp di ko jot boo liggéey Tektal TV ànd ak yow ci sa kii sax. mi ngoog waaw incha allah rabbi ci tafsir yi yëpp macha allah kon daal yow borom xam-xam nga te et puis léegi waxtu benn dab. loo gisoon ne bëgg nga ci dugg te dugguñu ci nga bref yi ne lii moom loo wóolu sa bopp la. waaw sëñ Cheikh ñun li ñu yàlla may bari na. waaye lu ci ëpp nag du ñu bàkku leen ci mel ni mbir. ndax dañuy wax ne jàmbaar ca la man ci lay daanoo. waaye lu ñu mënut lu ñu ne nit ci mënuñu ko na xam ne mënuñu ko. léeg-léeg sax nit woo ma ne ma sëñ Cheikh ma jox sa numéro ma ne ko sëñ Cheikh sama xarit la waaye loolu nag mënuma ko. waaw. mu sant ca loola lool bu dee lu ma mën a nag ma daal ne ko mën naa ko. kon loolu tamit lu ma mën daal. lépp danaa ci jàpp nit ki la ma man lu ma mënut dinaa ko delloo nit ki. beneen bi nga xam ne tamit maa ngi koy jàllale. muy nañu delloo comprendre sëriñ yi. ndax koo xam ne yow doo nga soxla woo ko. ñu baree koy soxla. su boo defee yow it nga di ko comprendre pour ci naqaree jot gi. wala ñu man ku ñëw fii di nga ma gis man nabatuuma. te téléphone numéro téléphone yi ma lay jox nga di ko joxe. samay numéro téléphone la. chaque jour bi émission bi jeexee maa ko yor. su ma nekkee ci liggéey bi kenn ko yor di wuyu te ku ko woo. dana ne diw woo na la. waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel baax. te ñu ngi rafetal ci ñëpp. yal na yàlla dolli ñu te dolli leen. te ñaan yàlla barkeel Tektal TV. ndax njariñ la ci askan wi. njariñ la loo xam ne ku koy topp ci ngay door a xam njariñ yi. koo xam ne nag booy seetaan bu agsee nga romb. yow moom njariñ li moom banna la fi. waaye bis boo ko dee ndax lu ma reeloo suñu Cheikh. dafa am benn soxna bu ma woo benn jamono. damaa ree ba sonn ndax nee na damaa taal télé bi gis ko di ko jàllale. di jàllale Tektal. waaye nee na commande bi sori ma. ma taayee jóg. nee na bi mu taayee jóg émission bi jàll. mu far bàyyi la mu doon def lépp toog concentré wu ci émission bi. ba mu jeex tàkk mu sant yàlla. woo ma kontaan lool ci ne émission Tektal duut ko raw. billaay kon loolu ñu sant yàlla bu baax yàlla ci am lu kawe njort bu baax a baax. Tektal yem ci jàllale ko mënul nekk. émission bu def lu mar a mat fukki at chaque jour niveau bi gën a yéeg. footballkat yi gën a mag. président yi gën a mag. ministre yi kii yi. kenn ku ne ku jaaxle ku jommi. yaakaar Tektal moo tax lu ñor tam bi wuti naa ko lu ñu gësam. Tektal numéro 2 domaine bi France 24 yemuñu ci.
kon daal sant nga gërëm ki la ñawal tamit kan la. waaw man de moom ak Abi. waaw bii tamit sëñ Mahamadan Diouf. sëñ Mahamadan Diouf moom bokk na ci samay téere damaa bari téere nag sëñ Cheikh. waaw ndax ñi may àndal ñëpp ay téere lañ. ay téere xam naa di nga ma may tey sax ma tudd leen. ndax ñoo defandoo lépp. ndeysaan ndax Ahmadou Fall sëñ Dame Ndiaye ak sëñ Modou Dieng. maa ngi leen di sant baax di leen gërëm sëñ Mahamadan Diouf. dañ may ñawal wax dëgg yàlla nekk ñoo xam ne ñu baax lañ. di sonn ci man tamit di nuyu ñëpp nag. waaye sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu baax di la sant di la gërëm. waaye di gërëm équipe bi nga xam da ngeen di ànd wax dëgg yàlla Tektal TV yëpp bàyyuñ kenn ñu ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk la nekk ci kanam mu bëgg ca àgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal lépp luy pakk ak gàllankoor yàlla na ko yàlla musal di ñaanal suñu wayjur yàlla yàggal leen fi wéral leen ñoo sonn ci man sama njàngum alquran sama baay la moo sonn ci man sama njàngum xam-xam sama yaay la weer dama daan fay 2500 pour di ma neexal dama ne woon damay bàyyi jàng boo wàcc naa ñeenti yoon mu ne ma mukk comme sa bàyyi dafa bëgg ngay jàng deel jàng ma ne ko du ma jàng mu ne weeru dee naa la jox juróomi téeméer ci xale xam nga loolu solde bu baaxoon la waaw kay ñu ngi leen di ñaanal ñu jàgg fi loolu te amul wér amiin kontaan bu baax a baax man nag ki ma abiyee Seck ndaanaan la Teranga Couture di ñawal ku bëgg lu baax ci réew mi rek Teranga Couture nekk ci jëppal wetu école Ousmane Socé Diop boo jëm Saldia moom ñëpp ku bëgg lu baax dina la ñawal 77 522 34 08 77 522 34 08 Seck ndaanaan moo nu abiyee dëkk ci bu baax a baax a baax di jaajëfal tamit sama xarit bu baax ko xam dafa bëgg Tektal muy Ndey Binta Makamu madame Seck borom xaar yàlla léegi mi ngi maris ak tamit ku baax nga ki promoteur immobilier di Adja Kouna Fall borom yen xaritu lépp góor gi siis Adja Kouna Fall bëgg Tektal bëgg am cofeel ci ñun boo xam ne que ñun ñoo ko raw fa mu commencé fa mu yem lañ commencé te mënuñu ko dab yéene ñu lu ñu yéenewul suñu boppam lim ñu yéenee ay kër ak oto ak lu ne loolu moo tax yàlla nga gën a dëgër rek bu baax a baax promoteur immobilier Adja Kouna Fall nekk ci yéen xaritam Viviane ñëpp ak àdduna bi yëpp la bëgg moo tax sa OFI Adja Kouna Fall Amina Kebe Mbetteel suñu dëkkandoo bu baax a baax Amina Kebe Séri Mbetteel Ousseynou Ly Allemagne Dieynaba Diabaté Allemagne Mami d'enfant Allemagne Sayer Fall Espagne Ñaaña Dia Allemagne Fat Diop Amérique Ibou Dieye Espagne Malick Jité Grèce ñëpp daal ñi nga xam ne que ñi ngi bëgg ak Pape Abdoulaye Sène France ñëpp ñi bëgg Tektal gërëm nañ leen sant leen bu baax a baax yoon bu mujj ci biir émission bi numéro Serigne Modou Kara Lo 77 722 50 77 750 22 60 77 750 22 60 76 396 53 81 76 396 53 81 Serigne Modou Kara Lo nekk ci Touba Madiana lay nekk bu dee Touba la bu dee Dakar la Kër Massar ci wetu Osan bi nga fekk dis ko soxla lu mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp équipe technique bi ñu àndaloon moom it docteur Wade nekk ci Casamance bu Casamance borom këru Ganga Wade papay Mimi Wade Petit Sow Gaw Sow nekk ci di doomu mère Khady Ndiaye magu mami nekk ci ak Bama Samba Diop umu kane yaayam am saay baayam nekk ci Derklé villa numéro 60 mandawaay magam Cheikh Abdoy Rakam équipe technique waa Amadou Diawara France gërëm nañ ñëpp ngeen abonné ci Tektal TV ku mu dul abonné nga dugg ci YouTube bi rek bindi Tektal TV nga abonné xewal dikk loraa ngi dak sëñ Modou Kara Lo kontaan nañ jaajëf sëñ Modou Kara ñu ngi koy siyaar booy macha allah Mbacke waaw di sëñ Cheikh Mbacke di doomu sëñ Modou Kara ak borom baax ñu ngi leen di siyaar ba sëñ Modou Kara di ku bëgg Serigne Touba ñu ngi leen siyaar Mbacke ku baax la kii dina lakk ñu bari te mën a joxe ay dollars nag kontaan nañ ci bu baax a baax ak sëñ am xaritam ca Touba TV ñëpp xewal dikk loraa ngi dak jërëjëf sëñ Modou Kara